Serigne Modou Bara Dolly Mbacké tête de liste Takku Wallu et intercoalition Takku Wallu ak Sàmm Sa Kàddu. maa ngi wootee Darou Salam Dolly maa ngi ñëw di topp bureau yi di xool ba xam lan moo fi xew ak situation yi ni mu demee ci département bi kon loolu moo ñu indi fii ci Xaayra nga xam ne sun fi la ndëkkit pour di xool ba xam situation yi nan la déroulé waaye liñ fi gis ca dëgg am na wàllu administration loo xam ne ca dëgg des na. liñ gis fii mooy gis nañ ne am na ay wàllu spécimen yoo xam ne danoo lal saako teg ko ci dafa nekk ci roq yow bii wate mën ngaa wate bu dugg ci biir ba génn doo ko gis loolu nag liñ gis maanaam am na ay erreur yoo xam ne am na problème yoo xam ne administration man jàpp naa ne bu fekkee ne ay élection yu toll noonu mu toll ci 41 wala 40 nangam ci ay spécimen waroon nañ ko préparer ay table yoo xam ne yëpp danañ ko teg ci table ba pare teg ko en ordre numéro yëpp tolloo mais lii ma gis moom faute la bu mag a mag ci wàllu